sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mbokk yi bu ngeen ñëw gisee ci site bu mag bii ngeen gis ne am na lu xew, waaye tamit am na fu ñu nekk. Kan mooy xewle? Cheikh Bamba. Bu ne Cheikh Bamba doon jànkatu xasida bu mag boo xamante ne mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, macha allah man lool li muy def doon xale boo xamante ne mën naa ne def lu baax, wax lu baax, waaye liggéeyal borom Tuubaa rek moo ko ñor. Tey nag ci 10 janvier bi mu amal ci bis bu am solo, waaye tamit di ci sant borom Tuubaa, di ci sargal borom Tuubaa. Donc dañu koy bàyyi mbokk internet yi bu ko defee rek mu daal di nuyu yàlla. Sëriñ maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay delloo nuyoo. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Modou Lo maa ngi lay nuyu bu baax di ziare équipe technique bi nga àndal. site bi nga xam ne ni site bu mag la, maanaam monde entier rawatina monde islamique di ko bàyyi xel, muy Oustaan ca Kanam TV. ñu ngi ziare bu baax di la ziare, di ziare mbokki téléspectateurs yi képp koo xam ne nii rek mu ñuy bàyyi xel à travers site bu mag bi. waaye di ziare tamit sama xarit bi nga xam ne moom laa dendal di Sëñ Fallu borom kéemtaan, di jàmbaar lool ci yoonu murid bi, waaye nag di jàmbaar lool ci gox bi nu dëkk. waaw maa ngi koy ziare bu baax di ziare képp koo xam ne rek mu ngi seetaan. macha allah noonu lay def di nuyu Serigne Fallou kéemtaan moom it doon koo xamante ne taalibe la, waaye tamit doon xarit ci jëmm ju baax ji ngeen jàkkaar lool, doon ko xamante ne Serigne Touba rek moo ko ñor. mais Serigne bi bis bi nga taxawal di bis bu am solo. sànq bi may ñëw ci kër gi bi ma jàddee dama jàppoon ne milliardaire ko taxawal. ndeysaan lan moo la motivé tey ba nga taxawal ba nga am xalaatu bis def bis bi? waaw sëñ Modou loolu moom neex naa wax, ndax yitte la rek, yitte ju kawe ak bëgg. ndax dama naan bëgg ak yitte ci lu mu am rek maam loolu ca kanam la jëm. te yàlla dogal na ne bis bi ñu taxawal nii di ko taxawalal borom Touba gulet wala du gulet, ren mooy 4e édition ñu koy def. kon nag bis la boo xam ne nii maanaam yitte gi nga ci am bëgg daal moo nu ko yóbbee. dëgg la waaw yitte gi nga ci am bëgg moo nu ko yóbbee, moo waral mu àgg fii mu àgg, waaye moo waral mu toll fii nu toll. saa su nekk nag ma koy ànd ak sama mag, sama wayjur, sama sëriñ sëñ Cheikh Ngounda Gueye. danañ ci ñëw ci kanam. waaw bis bi ñu koy taxawal ci yan anam nga ko taxawalee? ndaxte jékki-jékki rek taxawal bis yombul, il faut mu am jaaruwaay. waaw comme ni nga ko xamee rek, maanaam comme ni nga ko waxee, bis moom lépp looy tàmbali rek faaw mu am ay jafe-jafe ngir loo xam ne mosoo koo def wala nit ñi xamuñu nga di ko def. faaw boo koy doog a def du yem ak loo xam ne ni yàgg nga ko def. nga xam ne ni bis bi buñ ko daan taxawal bokki taalibe yi dinañ ci jàpp waaye nag am na yu bari yoo xam ne ni maam sant daal, ndax comme damaa wote ak sant moom. dëgg la am na yoo xam ne sax daanaka du jar a fàttaliku. non li tax muy jar a fàttaliku mooy ku xam Cheikh Bamba tey gis muy sol jasneer Sëñ Tuubaa di ko dimbali di ko teral. am na fu mu jaar ba egsi fii. donc am na ñu lay seetaan ay ndaw yoo xamante ne tey parce que artistes yi dañ ciy juum lu bëree bëri dañuy jël li nga xamante ne tey moom la ñuy am di ko wan ndaw ñi te am jaaruwaay boo xamante ne tey waroon nañ ko wan ndaw ñi ba ndaw ñi am luñ ci jàngatee. donc moo tax di wax sa jaar-jaar dafay am solo. waaw loolu dëgg la nag, maanaam comme ni nga ko waxee rek, maanaam koo gis nag moom ci lu mu mën a doon ak côté bi mu mën a doon jaaruwaay moom mënta ñàkk. man yàlla dogal na jaaruwaay dong rek lan ma jaarale, ma toll ci jàng alxuraan ñu yóbbu ma jàng alxuraan 2015 daa mokkal alxuraan. yàlla dogal ma wattu xam-xam, te it muy jaaruwaay yoo xam ne ni comme ni nga ko waxee nit mën na xëy gis la rek nga sol waaw mu nga xaw a istale waaw mu jàpp ne kii daal waaw fekk te jaar na jaaruwaayu taalibe, jaar na jaaruwaayu dongo, jàng alxuraan mokkal ko, jàng xam-xam lenn ci téere. waaw 2015 daa tari alxuraan. fii lañ ma baasaloon, fii ñu baas ñi tey fii ñu baas ñi tey waaw moom la fa sama wayjur baasaloon ma ci 2015 nga xam ne koor la tombeloon du ma ko fàtte mukk. yàlla dogal ma dem ba fii sant borom Tuubaa. loolu daal loolu kawe na de. waaw loolu daal waaw léegi xam nga am na lu gën lu ma xam loolu. am na lu gën boo ci duggee maam dégg ajal micro bi. waaw loolu maam boo ci duggee damay commencé yëg leneen moo tax. dëgg la. waaw xoolal li ma la wax ni mu garaawee. maam 2015 laa baas fii tari alxuraan. ma baasaat fi nii di sant borom Tuubaa. loolu garaaw na. loolu kawe na lu kawe na. loolu daa yéeme daal. macha allah
waaw. gannaaw bi nga xamee ne mokkal nga alxuraan bind nga kaamil ak yu ni mel. waaw yàlla dogal na nag maanaam loolu cëralewu ma ko ndax wàcc alxuraan cër la. dëgg la. mokkal ko cër la. dëgg la. waaye bind ko it cër la. ndax cër la leen lu ci nekk. waaw leen lu ci ne rek am na ñoo xam ne dañ koy wàcc mokkal ko bind ko. am na koo xam ne du ko mokkal. am na koo xam ne du ko mokkal. am na koo xam ne dina wàcc rek am na koo xam ne dina wàcc dina mokkal waaye du bind. waaw man nag bis bi ñu ñëwee annoncé sa waajur ne ko Cheikh Bamba mokkal na alxuraan loolu yëg-yëg ban yëg-yëg la amul moom. waaw loolu mbégte yëg-yëgu mbégte ndax joxe sa doom ci daara ngir mu mën alxuraan. ñu wala ne la wattu na ko. loolu teraanga mënu ko weesu. effectivement waaw loolu teraanga mënu ko weesu mu nekk bis yoo xam ne du ma ko fàtte mukk. waaw du ma ko fàtte mukk. gannaaw bi nga jógee ci daara ja Cheikh Bamba lan la def. ba ma jógee ci daara ji nag xam-xam laa doon jàng mel ni téye Sëriñ Tuubaa yi tasawur si xaar Jawharun Nafis waa fii ci Ndakaaru ndax man même alxuraan fii ci Ndakaaru laa ko jànge daara bu mag buñ naan daara Imaam Mouhamad Ngiraan fii ci Kër Massar fa laa jàng alxuraan waaye nag maa ngi jàngee xam-xam ci daara ku ñuy wax sëñ Jili ñang nga xam ne bëri na sax waa njabootu Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañuy ñëw ci moom di jàng xam-xam ngir xam-xam bu rafet boo xam ne ni am na ko di ko joxe mu yéwén ci loolu moo ma doon jàngal xam-xam ku ñuy wax sëñ Gédé Mbàkke sët la ci sëñ Abdou Xaadir damaa xamatul waajuram moo ci kan waaye moom it jàngal na ma waaw jàngal na ma daaw mi ngi woon fii ci bis bi moom it jàngal na ma xam-xam téere Sëriñ Tuubaa tasawur si xaar Jawharun Nafis naaju xadaayil xaaj xeet yooyu gannaaw bi jàng naa yeneen téere arab asma wi ay muqaddamatul xisbiya xeet yooyu nga xam ne jaaruwaay bi nga doon wax daal waaw tëbuñ tëb rek waaw loolu it ñu ci sant suñu waajur yi ndax bu fekkoon ne dañoo judd rek maanaam tàggatuñ ci lii duñ mën a dem bay organiser lii duñ mën a dem bay organiser lii waaw ñoom ñooñu ci tàggat. donc dañuy dikkaat ci li nga xamante ne moo di bis bu mag bi nga xamante ne moom nga taxawal jamono bi ngay toog di ko xalaat naka la demee woon. waaw loolu dama ci sawar a wax ndax am na ci ñaar ñoo xam ne ni looloo waral ren ma tuddal leen bis bi dara jaale leen ko muy ku ñuy wax sëñ Mourtala Thion ak sëñ Modou Dieng. waaw ñuy ay isbu tarxiya nekk fii ci daara Safinatul Amaan Kër Massar bi ne fii. yàlla dogal nag ñoom laa mës a toog ci seen barabu liggéeykaay ñu ne ma sëñ bi yow da ngaa war a woote bis lii nga nekk di ci yëngu nii muy xaside yi gox bi ñu dëkk yëpp benn yëpp yaa fi nekk tout tànk di yëkkati rajas bi di ko def waroon ngaa woote bis ndax dina influencer say morom ñoo xam ne ni dinañ ci jaaree xemmem yëf yi dugg ci yëf yi nag am nu ma def nag yàlla dogal nag ñu ñemeloo ma ci saa si rek sëñ Modou Dieng mi nga xam ne moom laa lay wax nii ren dama ko boole ci ñu tuddee bis bi ak sëñ Mourtala sëñ Modou Dieng dama bis boobu bu yàlla dogalee nga ne da nga koy taxawal li jëm ci sonorisation bi moom na la leer na maa ko jaayante mooy Mbàkke mi nga gis ni ñëw waaw sono bi chaque at mooy ñëw sama bis waaw su ma demee bëgg koo fay danaan waa ji yow amoo loo war a wax ak sëñ Cheikh Bamba man maa ko war a fay man nga war a wax muy sonorisation bu mag bii nga gis ni waaw loolu lii moo ma defloo bis bi lii moo ma ñemeloo bis bi ci ñaari jëmm yooyu la jógee waaw macha allah di lu am solo xam naa kon da nga may joxal sëriñ Fallou Kentaan amit doon ko baax bismillahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ko wér noonu la ñuy nuyoo suñu waa ji Cheikh Bamba Diagne di nuyoo jëwriñ yi nga xam ne yàlla dogal na sëñ Modou Lo ñu ngi koy ziar bu baax di ko baax moom itam wax dëgg yàlla ñi ngi ziar ñëpp di jéggalu ñëpp képp ku teew ci bis bi rek ziar nañ la baax. sa diggante ak sëñ Fallou lan la Cheikh Bamba. waaw Cheikh moom daanaka wax ci moom dañuy xaw a të ndax day ndaw waaye xam àdduna teel a xam àdduna ni muy doxe ndax ku ne ku xool bis bi nii tey xam ni lii ay caaxaan taxawalu ko ay wax di wàcc taxawalu ko ndax depuis semaine bi yëpp weer wi yëpp laay wax tëddul nalawul te jànkat la te ku ko dàq jàng taxawul ci tund wi te man lool kii muy roy muy Cheikh Ngounda dëgg la néew na nga dégg ko ci tànt muy jàng te néewoo ndax Cheikh Ngounda mooy jàng kon loolu pas-pas la ak bëgg ak dëggu moo ko may loolu tey dëgg la kon Bamba bu wootee li tey da ko war a woote ndax atam bëriwul de waaye fi ñuy jaarale gaa yi baax yi fi jaar ndax nekk ndaw wattu alxuraan jàng xam-xam jàng risaala jàng naxju jàng tasawuru si xaar tasawuru si baara jàng yëpp waaye kenn dàqulaa jàng waaye ba pare nekkaat ci nasaraan bi
maanaam nekk boy town ba pare jël mbubbum boy town bi teg ne ba pare ñëwaat nekk ndongab daara sol mbubbum ndonga daara jàmbaar la tabarakallah moom daanaka wax ci moom daf ñuy xawata waaye jàmbaar la wax na léegi sa digganteeg moom ni nga koy jàppalee ba ci tey li muy soxla ci maire bi ak yi ni mel taxawaay boobu nga ci amee. waaw Bamba boo gisee ma bàyyi sama yitte tey ñëw barki démb la 3 bi passé dama doon def bis bi muy ñëw grand boobu la sol waaye bu mu ñëw xool situation bi dafa summi grand boobu ni ma su ma géntoon lii bi may ñëw du ma sol grand boobu ndeysaan ñëw ànd ak man ci bis bi jamono samedi bi passé heure bi mu ngi ko fekk sama kër ca bis ba guddi gi mu ñëwaat ànd ak man kon lu ma mën a jàpp ci journée bi dama ko war a bàyyi ngir jëmmam ji ndax nag nit bu la lebalee amuñu borom fayantoo de waaye Sëñ Tuubaa moo ñu boole effectivement te ànd bi ni ànd Sëñ Tuubaa la ko kon moom sama diggante ak moom dafa rafet effectivement jàmm la tawfeex la day bàyyi ay itam di ñëw sama biir kër di toog ak man di waxtaan ak man ndeysaan te man mii daanaka sama jot sax bëriwul pour ma déplacer wu ñëw këram gis naa waaye moom xoolul loolu day bàyyi ay itam wane ni ma ni Sëñ Tuubaa rek laay xool ci yow Sëñ Tuubaa la ñu àndee kon kii jàmbaar la gor la yàlla na ko yàlla defal teraanga ci bisam bii ok jërëjëf Serigne Fallou Kemtaan yow it sa taxawaay yaatu lool ci sa digganteeg sama waa ji Cheikh Bamba Serigne bi xam naa ñu ngi ci cappaandaw li dañuy laaj rek dernière question jëm ci sa digganteeg jàng ko xasida yi waaye ci sa diggante nga xamante ne mooy si Cheikh Ngounda ndax ndeysaan gis naa fonk gi mu la fonk te moom du n'importe qui lay jaxasool waaye it gis naa yow cër bi nga ko jox ba cër boobu noonu man dafa ma sax yéem Serigne bi loolu lan la waaw loolu sëriñ bi la sëñ Modou Lo kii jëmm ji mënumaa wax ci moom da nga ko jëm nag waaw ku baax la sëñ Cheikh Ngounda mi sànq damay jokkoonteeg sëñ Medoune Mbaye maa ngi joxe sama téléphone léegi pour ñu wax ak moom mi ngi ci yoon bi di jóge Touba di ñëw sama rakk ju baax jooju waaw dëkk Touba damay jokkoonteeg moom sànq ba mu yàgg mu ne ma sëñ bi Cheikh Ngounda ku baax la ndeysaan mu may wax sëñ Cheikh Ngounda ni mu koy soññee ci bis bi nangam ak nangam sëñ Cheikh Ngounda Gueye dugal na loxoom bu baax a baax a baax ci bis bi ndeysaan waaye yooyu sax dañ koy wax ndax nit ku la defal teraanga nga wax waaye sëñ Cheikh Ngounda liñ gën a àndee loolu sëriñ bi la ndax damay wax ne njàngum xasida bu leer bu set bu jaar yoon doy te doy gis nga loolu yàlla dogal na lii moo ma boole ak moom jàng xasida bu leer ba pare boole koog yar man daal li may roy ci moom qualité yi may roy ci moom dafa bari waaw sëñ Cheikh Ngounda Gueye maanaam at yi bariwul lool ndax am na jàngkat wala sunu ay wéjur jàngkat yu fi ne te mag ko dëgg la waaye sëñ Cheikh Ngounda Gueye royukaay la dëgg la de wallaay waaw wallaay ndeysaan am na mag ñoo xam ne sax mën nañoo roy ci moom ay qualité yu ne ci moom dëgg la waaw dernier mot rek waaw di la sant yow mi ci jiitu sëñ Modou Lo yow it yaa ngi jóge ba Touba wax dëgg ñëw oyof lool baax lool di ànd ak ñun jotaay bii nii effectivement waaw ñëw jokkanteeg sa mbokk taalibe yu baax yi yor site bu mag bii di maanaam Bustaan ca Kanam TV maa ngi bëgg ci yéen bu baax amoon mbégte yitte ak jot bi ngeen jox sama bis bii daal bëgg naa ci lool Sëñ Fallou Kemtaan mi moom it ma sant ko bu baax sama xarit la moom sama lépp la man sànq am na ku la wax fii lu am solo xaw ma kanate la mu ne la Cheikh Bamba ku mu jàpp rek ku baax la loolu dëgg la man mënumaa jàppantu nii man damay jàpp wala du ma jàpp xam naa loolu waaw man damay jàpp wala du ma la jàpp man du ma tappale du ma kii moom waaw man ñun ko xam suñu askanu lébu ñun amuñ caaxaan rawatina yàlla dogal ma bokk ci kër goo xam ne sëñ Abdou Lahad mooy sama sëriñ te xam sëñ Abdou Lahad moom kenn xam ko ci ay caaxaan waaw kon nag man nii ma mel rek laa war a mel waaw sant naa ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na loolu sunu borom sàmm defal la tawfeex may lu wér ak gudd fan ba bis bi saa su ñëwatee rek yow lépp yomb ci yow ndax xam naa ne sax yomb na ci yow ndax Sëñ Tuubaa nee naa leen képp koo xamante ne rek yaa ngi koy liggéeyal jàppal ne la nga koy liggéeyal mu dilee ca fekk su du yow waaye moom la ñu ngi ñaan yàlla defal la jàmm ndaxte olof daf naan ki tax ngay tax te mus taxaw ne yaa tax may tax boo gré dig ne ko yaa tax may tax def naa cër loolu nga jëlaat delloo ko Sëñ Tuubaa léegi nag ki tax sa bàyyam jàmm bis boo koy tëkk léegi sa jàmm mi bàyyi yàlla tabaarkàlla kon yàlla na yàlla def jàmm ngeen gis taxawaay bi mu am nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa doon ndaw ay atam bëriwul waaye financement bi ak déplacement yi nga xamante ne mi ngi koy déplacé mbokk taalibe yi doon loo xamante ne man mii di wax ak yéen yéem na ma lool waaye nag du moom jëlaat na cër bi yëpp delloo ko Serigne Touba ndax lépp Serigne Touba la kon mbokk yi mbir maa ngi noonu seen baa ngi noonu dee leen abonné tey vite laal notification bi mooy waral lépp loo xamante ne rek dugal nañu ko ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen